mani kër boo ca jubee fekk fa buntu borom kër ga jël caabi tëj buntu bi jox ko borom buntu bi borom kër gi mooy suñu borom yàlla subhanahu wa taala porte ba ka ca ne mooy sallallahu alayhi wa sallam rasulillah Cheikhuna Tidiane nag ne la buntu bi boo koy fëgg doo ne rëng-rëng de Cheikh ne la dama lay jàngal nu ñuy fëggee buntu bi daal ne la xëccal sa kurus nga yaakaar ni fa la yam Cheikh ne la dama bëgg nga tuub ci sa borom ñu yaakaar ni fa la yam mu daal nañu dama ne ngeen ne allahumma salli ala sayidina muhammadin lil fatihi ñu yaakaar ni pare na mu ne demani sàbbal leen seen borom ñu yaakaar ni noppi na mu ne astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum ñu yaakaar ni pare na Cheikhuna Tidiane daal nañu kaay pare gu mag yéen dama ni fa may mujjee yéen mooy allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati wal yaqutati mutahaqiqati haitati war fa kàlla nee naa leen jannatu gi dañ koy dund fii ci dunya suñu kurus gi lu ñu bëgg lijjanti ci lañ koy lijjanti tubar fa kàlla ba yëg ngeen ni kurus gi duñu puus duñu sàppi te it duñu wayadi ab taalibe cheikh du wayadi ab taalibe cheikh du xayadi jumaa mubarak